liñ la ci mën a expliquer bëri na mooy man du ma wax kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko yàlla noonu la ma bindee aw man naa fiq mënumaa waxal nit lu nekkul ci moom mënumaa def lu nekkul ci man billaahi wallaahi wataalaahi barki Seydina Muhammad li may waxal Kandji Production yàlla bu ma gisanteeg Serigne Touba yombal xiyaam yokkuma ci un wàññiwuma ci virgule li mu def laay wax te Kandji suñu borom deful ci moom màqaama bu ma koy waxalee lu mu deful Kandji def naa ay at ci làmb def naa ay at ci làmb kenn mësuma dégg ma toog naan Kandji baax wala Kandji def lii xam nga lu tax defu ko woon ma gis ko Kandji Production tëgg na ma may jënd ci moom ay bologu billet ba mu yëkkati bologu billet may ma ko ba ma ko gërëmee ci signature ba boobu laa ci gëj a waxaat mais nag keroog ba mu defee loo xam ne daa tombeek sama yéeg-yéeg te sama doole yeggu fa keroog damaa toog waxal ko la mu def mooy dafa dugg ba fi ma dëkk ñu fiy tabax jumaa Kandji yëkkati camion suuf jox ma yëkkati ay ciment yu doy jox ma dafa dugg ba fii ma dëkk muy sama gox nga xam ne malade bu fi am du ma maire du ma député du ma pukki dara mais seen xel dina dem ci mobile dinañ sol seen dàll ñëw ba sama kër malade bu ma am woo ko daf naan ma demal nga xool la ca war nga woo ma ñu def lépp barki yonenti yàlla Muhammad nii may wax ak yow nii bu ma paree nii maa nga jëm hôpital bi nekk Cité Aline Sow nu mu tudd dalal jàmm laa jëm nii bu ma paree agogoo man lay xaar dafa am kuñ fa war a dem seeti koo xam ne dañoo war a opérer loxo bi mu ne ma demal nga xoolal ma la ca war yëpp boo ñëwee ñu gérer ko léegi nag man xam nga lan laa mënul man def lu baax mënumaa të ba pare wax lu baax di ma të comme mënumaa def lu baax ku ko def ci réew mi dinaa ko wax bala ñoo xam ne mobile nekku fi pour toog naan Kandji baax Kandji lii ma waxuma ku ma defal lu baax de ma romb feneen dégg na diw def na fa lu baax bu ma toogee wax ko parce que noonu la ma yàlla bindee Kandji gënumaa bëgg a baax Kandji gënumaa soxla ngërëm Kandji gënumaa soxla ay ñaan bi Grand Yoff inondé balaa député Grand Yoff wala maire wala kenn di ma woo naan mobile lii mooy ki njëkk a yëkkati téléphone am woo ma yëkkati ay moto pompe jox ma bi ma amee malade ci fi ma dëkk moom mooy ki njëkk a yëkkati téléphone am ne ma malade nii ak nii yëkkati ordonnance jël la ko war a def opéré ko lépp ak yeneen yoo xam ne duñ ko wax te dama lay waxal ne la man damaa rëy làmmiñ di wax rek mais billaahi wallaahi wa taala yàlla Kandji bëri sutura barki alxuraanul karim Kandji moo bëri sutura non dama lay wax lu doy waar man maa ngi ànd ak koo xamante ne nii man ak moom ñoo dëkk ñoo bokk ci li ñu ne ñoo bokk gox bi ñuy yeewoo ñoo bokk lépp séq naa Kandji loo xamante ne nii chaque guddi dina ma woo téléphone maanaam essayé xool ba xam man yëg naa ko billaahi wallaahi wa taalaahi barki alxuraanu karim démb laa ko mujj woo man ak Kandji ñuy waxtaan ma ne ko waaye man de diw fan yëpp mu ngi may woo ñu ngi waxtaan ci yow nii ak nii mu ree ki mu ko séqal moomu ko mujj wax mais moom ba tey mujjul ubbi géem ñam jaar ma yàlla moo dogal ci moom muy nitu sutura li mu séq ak Omar Saliou bu doon maa leen boole ne ko Omar Saliou daa am problème mu 10 000 bu la mayee 10 000 boo ma ko waxul moom du ma ko mus a ŋàng du ma mus a xam ne sa soxla faju na ci Kandji noonu la ko yàlla bindee tey su ñii muy jàppale nit ñi nii nit ñee dégg mobile di wax rek boo ñëwee Grand Yoff dëgg la mobile moo fi nekk lépp lu ñu war a def nii ak nii boo tey boo demoon Géejawaay am na fa benn booy bu ñuy wax yan bu diis moo ko fa nekkal lépp lu mu war a def booy baa nga ko fay def bërki démb rek ñoom Liif Njaago dañoo vidéo seen benn hôpital bu am ay problème mu ventilo nii ak nii man maa Kandji du ñu umpante ci dara mais man mosumaa xam ne Kandji jënd na ay ventilo lépp ba yóbbu fa ba war a jëndaat ay lalu hôpital nii dem may leen te man yëg naa ko te moom waxuma ko dama ne leen fi muy def man dong ko ci jaaxal mu def ba pare ma wax ko parce que munu ci dara man dong ko ci jaaxal mu def ba pare ma génne lii parce que xamul lan la ci man après daf may woo rek sa waay mbaa lii dina ko jar mbaa lii nii après garaawul dama lay waxal ne la Kandji la yàlla bindee mu bëri sutura xeetu bëri sutura goo xam ne man damay toog ba ci yàgg ma ne est-ce que genre doomu aadama yi ñu ngi ci réew mi ba tey barki Seydina Muhammad barki démb la ko rakku kilifa gu mag gu ñuy tudd ci réew mi woo ko di ko jox benn kaawu malaat
naan ko dimbalil kii nga faj ko ci koo xam ne bu ñu la tuddaloon turu magam nga bàyyi àdduna mais ci suturaam lépp la ca war a def na ko ma nga toog jàpp ñàmburam mel na dara xewul kooku nag maanaam bu nekkee ci mondu làmb di ci def lu mel noonu kooku sagu waa làmb la parce que lii muy def nii yàgg nañ ko gis Sénégal mais doonul woon ci nitu làmb lañ doon gis lu mel nii ñu ngi ko doon dégg ci ministre temps ak a mun social jabar président ak a mun lii jour bi ak a baax basketteur bi ak a lii mais bu ñu demee ba nit koo xam ne ci nitu làmb la génn di def geste yu baax yi ci làmb gis nga nitu làmb bu ci kenn defee lu bon day wër làmb bu ñuy xas làmb lépp la ñuy xas moo tax bu ci kenn defee lu baax ñun waa làmb nañu ànd ba mel ne Sénégal bu jël coupe d'Afrique lii muy def nii suñu sag la te képp koo xam ne ci làmb ngay teddee ameel nga Kandji Production njukkal man de mobile 2 man laa wax man billaahi wallaahi wa taalaay bu ci suñu borom yaram ne woon àdduna bi tey delloo si ko suba ne ku ci nekk tànnal jikko ku lay doy ma tànn jikkoy Kandji Production moo ma doy. ku mel ne frontière tey lu mel ne kaam ku ne xam na ne frontière mbër la mu ngi mujjee bëri 2014 feebar mu métti trop mu am ABC bi ñu toogee bi ma demee xooli frontière man mobile dama ne ko diw mu ne ma ne ko kee de gis naa ko mais cas bi yéeme na lool xanaa nga xool loo ko jàppalee rek mu ne mobile kee da nga koy jox xaalis ak mu ko newaat nekk ci feebar xam nga léegi ban décision laa jël ma ne waaw mu ne ma jël ko nga yóbbu ko hôpital ñu def bilan bi xool li ci war yëpp ñu fay hôpital bi lépp mu dem suivre ay traitement man mii maa yóbbu frontière hôpital man mobile 2 maa waaw amaan nañ rendez-vous le 3 novembre man mii maa ko yóbbu hôpital lan lañ ma envoyé nii lii lan la lii kaa la léegi lañ ma ko envoyé mooy ki ma lay wax nii moom laa war a dem dalal jàmm dama lay wax rek tey bu ma la doon génneel sama téléphone danga naan ma xanaa lii hôpital la looy gis nii lii yëpp ay lal da ngay foog ne man sama téléphone bi hôpital la te dama lay wax ne la fii amul lu fi nekk lu Kandji defagul de li kayit yi weex ak li muy bëri yëpp géré na lépp barki Seydina Mohamed si ñaqu boppam. Ndooy laxas ma ne la ba fa Kandji di dem di ci def la mu war a def yëguma ko te man ak moom du ñu umpante dama lay wax loolu yëpp ci bëri suturaam la. billaay wallaay taalaay. dugal na ci loxoom bu baax. moo tax tey bu ma gisee yenn promoteurs yi toog di fëgg dënn ñii naan maay diw ñii naan lii damay toog di ree te ñiy wax maay diw yëpp koo ci laaj fajaa fu Kandji dëkk mu jiital la ba foofu ku ci nekk jaaxle nga guddi raam ci saalam boobu toog mu fomp say rongoñ faj sa soxla. promoteur tëgg na fi làmbu 17000 francs nekkul ci poosam Kandji jàpp ci loxoom jiital ko ba ci sponsor bu yëkkati 6 millions teg ci loxoom tey kooku boo nekkoon kan nga bëgg ñu ñàddal la ko Sénégal nga rendi mu ne leen Kandji Production. promoteur bi Kandji defal teraanga yooyu yëpp làmb am na fi mu dem ba ci buntu ba ci visile yi di bind turu Kandji Production naan leen bu ñëwee bu mu dugg ci làmb ji di bind turam ci ñi warul dugg ci làmb ji ci nit koo xam ne lan la nekkee ci làmb def lu baax liggéey alalam xool promoteur buy tëgg am ay jafe-jafe mu jàppale la liggéey alalam xool promoteur buy tëgg am loo manqué mu dugal ci loxoom man boole naa ko promoteur xaalis ba promoteur bi daggee licence sama loxo bii la ko teg maa ko teg ci loxoom ak yeneen ñoo xamante ne dama ne la man mobile maa mën a wax di wax mais buñ doon wax li mu def ci réew mi àdduna bi yëngu waaye nag comme moom la ñu yàlla xiir boole ñoo moom muy borom sutura mënuñu dara ci li muy def dama ne la lu bëri laa la wax du ci waxtaan ak yow da ngay toog daal ba nit a lay woo rek ne la sa waa ji yàlla na ko yàlla fay nii ak nii ak nii te yow yaa ngi waxtaan ak moom ci période boobu ci WhatsApp mais nag dama lay waxal ne la gis nga yii ku koy def mënoo cee bëri ndam roosem bopp yafal màgget ak xëbal jàmbaar nit du ci bëri ndam te ñii foo leen fekk ci gox lu yàq ca gox ba bul laaj neel ñoo ko yàq jongama bu nanguwul sëy borom daraja buy fen ak waxambaane bu nanguwul liggéey lu yàqu ci gox bi bul laaj ñoo ko yàq dama ne la jongoma bu nanguwul sëy borom daraja buy fen ak waxambaane bu nanguwul liggéey gox boo leen fekk lu fa yàqu bul laaj explication ñoo ko yàq yàlla dogal na bokkul ci ñi moo tax kenn mënta tee ñu wax ko liñ koy wax sant naa leen bu baax